سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. ñi ngi dellu si waat ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa, waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma santee ma dolli leen. te mu mel ni zaman bu nekk jaam bi la muy soxlo mooy ndollent ci digganteem ak boroomam. looloo taxit zaman bu nekk jaam bi warul di tàyyi ci di sant yàlla, waaye nuy dellu di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moom la ñu yàlla booleel te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni lépp loo xam ni nit ki da koy sàkk, waxuma mu doon ci cadre sax muslim walla ci cadre muumin, waaye ci cadre mbindeef en général, lépp la muy sàkku ci yërmande yàlla mënu ko amee lu dul ci lumière yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax yonent bi yàlla limité wu ko, yàlla limité wul yonent bi ndax dafa yëgoon ni bépp univers ak bépp espace njëriñ bi muy mën a am ba yàlla yërëm ko ci moom Muhammad lay jóge. waaw moo tax yàlla limité wu ko. la koy dëggal mooy li alquran wax ni wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, waaw bashiran wa naziran. loolu moo koy dëggal, mooy dëggal ni yàlla wutalul Muhammad limite. waaw wutalu ko limite ci li Muhammad di jëriñ xeet wi, waaw ak li Muhammad di jëriñ xeet yi. su dee limite bi ñu mën a jàpp daal nga xam ni moom la ñu mën a wax ni moom la ñu gis, xëy na mooy mission am na début am na fin. waaw su ñu jëlee ku mel na Seydina Adam alayhi salaam, ñu wax ni jiitu na ko ca la ñoo mën a tuddee jiitu zahir, maanaam ci lu feeñ. waaw ñu jël nawleem yi, waaw ulul azmi min ar-rusul, waaw jël yonent yàlla Muusa, jël yonent yàlla Ibrahim, jël Isa ibnu Maryam, jël yonent yàlla Nuh. kenn ku ca nekk ci ñoom ñu wax ni jiitu na Muhammad, waaye jiitu ba it jiitu zahir la. waaw waaye fekk na yonent bi moom cadre am mooy essence bi tax yàlla di def ci mbindeef nubuwa. waaw essence bi Muhammad la. waaw looloo tax ñu ni tey jii cadre laa ilaha illa allahu, ñu ni kenn dong la ñu am droit su ñu nee laa ilaha illa allahu nga gis nu indi turam mu nekk ca wet ga, mooy Muhammadu rasulullah. waaw waaye tey kenn amul droit jël laa ilaha illa allahu ba noppi wax ni rek dinañ teg ca wet ga keneen ku dul Muhammad. waaw moo tax laa ilaha illa allahu ngay dégg ñuy wax ni Muhammadu rasulullahi. ba tey nga dugg ci masjid lu mel ni jàkk, wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahadan, ndax yàlla moo ni mën ngeen moom seen kër waaye jàkk yi moom sama moomeel la. wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahadan, yàlla ni mën ngeen moom seen kër, mën ngeen moom même seeni entreprise ak seeni société, waaye jàkk yi moom sama moomeel la. waaw mais moomeel nag bu tegu ci condition. mooy falaa tad'u ma allahi ahada. nee na nag su fekkente ni maanaa
kañ lay nangu ni maa moom jàkka ya mooy su dee du ngeen fa tudd lu dul loo xam ni man yàlla loolu laa gërëm waaw man yàlla loolu laa gërëm maanaam du ngeen fa tudd lu dul loo xam ni dafay tegu ci yoon bi nga xam ni man yàlla nangu naa ko waaw boobu lay nangu nag moom jàkka ya waaw moo tax ñu ni soo dugalee ca leneen loo xam ni bokkul ci masjid nga indi fa leneen boo nee yàlla la it yàlla moom rocceeku na fa waaw ndax dafa am condition ca moomeel ba fala tad'u ma allahi ahadan waaw léegi nag ñu ni ci jàkka yi nga gis ñu bind allah waaw ñu bind allah turu yàlla walillahi al asmaul husna waaw yàlla ni ñeel na ko 99 ndon waaw ñeel na ko moom yàlla mu ni lanoo tuddee 99 ndon waaw 99 yoo xam ni 99 attribut lañ koy jàpp waaw mooy ay jukko la ci yàlla waaw ay jukko la ci yàlla nga indi rahman allahu la ñuy wax ismu zaati nga indi rahim ñu ni jukkoom la nga indi malik ñu ni maliki yawmi diin nga indi xudus nga indi salaam ba ngay dem ba ca sabuur waaw ñu ni waaye nag moom ci 99 noms yooyu mooy yi nga xam ne tey doomu aadama mën na ko utiliser pour jéem ci xàmme yàlla waaw jéem ci xàmme yàlla waaye nag ñu ni turam limité wul ci 99 waaw qul law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jihnaa bi mislihi madada waaw ñu ni soo toppee yàlla ak ci ay kalimaatam soo jëloon même géej gi sax ñu ni wut xalima di capp ci géej gi di bind di nga bind ba fa nga doon bindee jeex géej ga jeex mu des ay turu yàlla waaw mu des ay baatam mu des ay kàddoom moom yàlla waaw moo tax moom yàlla amul ci dara loo xam ni rek war nañ ko ca mën a tënk wala limité ko ca waaw waaw kenn du ko tënk ci dara kenn du ko limité ci dara waaw looloo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni moo tax yàlla mën a yabal 313 prophètes yónni leen ay mursal waaw kenn ku ca nekk ñëw doxal mission spécifique mission bi jeex mu dem keneen ñëwaat waaw pourtant yàlla mënoon na jël kenn rek def mu doon centre mission yëpp ndax def na ko ci Muhammad waaye ci xaqiiqa nga koy xame waaw mënoon na jël kenn rek def muy centre mission yëpp ni kooku daal su xasee ba wax rek nañu nettali waxam waaye jaratul kenn di ñëwaat waaw mais gis nga génération bu nekk yàlla indi benn yonent jël maam Adam alayhi salaam waaw indi ko moom Adam mu doxal mission am jeex mu jël doomam di yonent yàlla siis waaw moom it yabal yonent yàlla siis noonu la ko continuer ba ci Isa ibnu Maryam mu continuer ko nag ba ci Muhammad waaw Muhammad nekk le dernier des prophètes waaw ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakinna rasulallahi wa xaatiman nabiin waaw mu nekk le dernier des prophètes moom yonent bi waaw nga xam ni ca gannaaw moom yonent bi lu nekk nit mën na ko revendiquer lu nekk nit mën na ko woote waaye nit mëntul woote yonent waaw ndax yonent bi moom mu tëj yonent amul benn yonent buy ñëw ci gannaaw ñu ni wàccu Isa ibnu Maryam nag ñu ni wàccu Isa yonent bi moo ko annoncé woon waaw kooku yonent bi moo ko annoncé woon ndax Isa ibnu Maryam mission dañ ko interrompre woon waaw yàlla jël ko yéege ko asamaan di ko noon yi di fexeel waaw yonent bi wax leen ni dina wàccaat ca mujjug jamono moom Isa waaw mais bu wàccee mission spécifique moo ko indi waaw léegi nag kenn ku ca nekk ak tënkam ca wàcc ya waaye daal alquran moom la mu wax dafa ni wàccu Isa ibnu Maryam nee na misaal la ci ni adduna mi ngi bëgg tukki maanaam dafa bokk ci màndarga yi nga xam ni mooy wane tukkite adduna waaw mooy la ñoo tuddee les signes majeurs de la fin des temps waaw les signes majeurs de la fin des temps ñu ni nag moo tax Isa ibnu Maryam wàccul maanaam pour li nit ñi foog maanaam mooy wàcc rek daal di organiser benn ziyaare ñu ñëw ziyaare ko déedéet waaw wala mu daal di teg benn siège ñu toog après nit ñi ñëw ni ko say taalibe la ñu déedéet ñu ni dafay wàcc ngir
noon bi nga xam ni moo nekkoon ci jamono ñu koy tuddee Masih Dajjal loolu mooy indi Isa ibnu Maryam waaw ci wàccam boobu mooy wàcc bi nga xam ni mooy nërmel Masih Dajjal ak fitna yi muy indi ci kaw suuf waaw te bokk na ca fitna yooyu mooy na ñuy gisee diggante ardul qudsi di Jérusalem te Palestine moom ko ak tey jii ni ñu sonnee ñoom ak ni nga xam ni noonu la leen occidentaux yi teg ci ay métit te monde islamique bi di leen seetaan waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ni kon essence su mission am képp ku ñuy tuddee yonent rek ci essence boobu lañ la compal waaw ci essence boobu lañ la compal waaw mu ñëw yàlla yiir la ci sa nubuwa waaye yërëm la it ci barke Muhammad waaw moo tax mu ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin waaw ñu ni nag loolu limité wul ci jamono moom yonent bi wala mu limité wu ci xeetam bi mu chargé woon mission pour véhiculer message bi déedéet ñu ni loolu même Adam ci la bokk waaw ndax Adam ci mbindeef yi la bokk waaw Adam ci mbindeef yi la bokk ñu ni nawleem muy yonent yi jaar ci diggante bi ñoom it ci loolu la ñu bokk waaw ñoom ñëpp ñi ngi bokk ci mbindeef yi ñu ni kon yërmande bi ñuy mën a am seen diggante ak seen borom essence bi ci Muhammad lay jóge waaw loolu valeuru yonent bi la waaw looloo taxoon ñu wax ni yonent bi li mu mën a jëriñ xeet wi ak xeet bi li ñu mën a jëriñoo ci moom nee nañu mooy ñu étudier ay jukkoom waaw étudier ay jukkoom étudier ay comportement am waaw étudier it message bi nga xam ni moom la doon véhiculer jàngale bi mu koy jàngale njëriñ bi ñu ci mën a am waaw njëriñ bi nu mën a am ci message bi waaw ndax mën nga gëm Muhammad waaw boo ko gëmee dëgg la waaye fekk na alam yëpp ñoom it ñoo la ko gën a soxla waaw mën nga seede comme ni ñuy waxee ni seedeel baatu shahada bi maanaam seedeel ni yàlla kenn la waaye seedeel it ni Muhammad moom yonent yàlla la waaye bu yàlla waxee wa kafa billahi shahidan kon kuy seedeeti ca gannaawam ngay toog waaw ndax yàlla moom seede na ko yàlla moom moo seede yonent bi ni mu ko yónnee waaye seede it njubam waaw seede njubam waaw yonent bi dafa am loo xam ni kenn amu ko mooy fii da ngay jékki saa nit joxe ni moom ngaa ko jubla mais kii yàllaa ni ko jubla xam nga moo tax ñu ko bëgg caricature wala ñu waxal ka leneen moo tax seen pexe du sotti waaw ndax yi yàlla utiliser maanaam wax ni yonent bi ko jubla soo ko doon natt tey ci alxuraan da ngay gis ni fenn fu ne yàlla waxuma défendre ka ndax défendre kenn mi ngi mel ni kun tooñ nga ni kaay ma défendre déedéet yàlla dafa jël yonent bi teg ko ni ko maanaam yéen jullit yi jàpp leen ni moo nekk seen kanam yéen mbindeef yi jàpp leen ni su ngeen jubee moo leen gën a jub su ngeen baaxee moo leen gën a baax waaw indi na ko ci huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq waaw kooku xam nga ni kun ko waxal jeex na yónni yonent boo xam ne yàlla nee na ci njub la tegu ba noppi yore nag diine dëgg mooy diinal islam waaw bil huda wa diinil haq li yuzhirahu ala diini kullihi waaw dellu nag ni wa kafa billahi shahida indi muhammadu rasulullah waaw maanaam yónni naa koo xam ni dama ko yónni ci njub kon moom dèjà ku jub la jox naa ko diine dëgg kon moo yore diine ji nga xam ni mooy inna diina indallahi al islam kon di diine dëgg la yore mais jël naa mission bi ak diine jama ko jox teg ko ci kaw bépp diine teg ko ci kaw bépp confession teg ko ci kaw bépp réalité kon moo nekk au-dessus waaw ba pare ñuy xool ndax yàlla day wax ni loolu après naa woo nit ñi ñu seede ko déedéet dafa ni man maa ko seede wa kafa billahi shahidan muhammadu rasulullah waaw delluwaat ci beneen base borom bi waxaan ni bismillahi rahmani rahim ni yaasin wal qur'anil hakim innaka lamina al mursalina ala siratin mustaqim waaw xam nga kon ñi doon naan moom ñi ko jiitu woon ñoom juboon na nii la mel yàlla ni kii ci ñooñ la bokk innaka lamina al mursalina ala siratin mustaqim waaw
yàlla ni kii ci ñu nu yónni ba noppi ñu teggu ci njub kii ci la bokk waaw gis nga kon yàlla maanaam na muy jëlalee part le prophète Mohammed paix et salut sur lui waaw loolu moo indi tey jii mënoo gis maanaam masjid ñu wax ni lii kat néegu yàlla la wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan nga gis ca masjid ba mu am fu ñu bind allahu ñu ni waaw c'est normal turu yàlla la nga gis ñu bind ca muhammadu rasulullahi ñu ni c'est normal dañ ko cay bàyyi waaw waaye tey boo jëloon jàkka rek nga jékki saa rek nga fonk loolu xëy na sa maam wala nga fonk loolu sa papa nga bind fa turam daal ne la déedéet bind ko ca néeg ba nag waaye jàkka ji moom kenn du ko fa bind pourtant ñu ngi fa bind muhammad c'est normal ndax muhammad mooy le meilleur des êtres créés te it allahu dafa nangu associé ak muhammad waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moom mooy bi mu waxee ni ana min allahi wal muminuuna minni waaw mooy bi mu ne man ak yàlla la mais yéen ak man la waaw boobu li mu indi du woon tagg boppam waaye dafa doon jàngale maanaa jaar-jaar comme li alquran wax ni wa aatu buyuta min abwaabiha waaw di alquran di jàngale ni booy dugg ci béréb nee na da ngay jaari ci bunt bi ñu ni kon béréb bu yàlla bi nga xamee ni tey nit mën na fa dugg ba yàlla accepté ni nit ko dugg na fa ñu ni bunt boobu buntu muhammad la waaw ci buntu muhammad ca nga mën a jaaree yàlla accepté ni moom kat nangul na la ni moom yàlla moo la invité waaw ndax yaa ngi jaaree ci buntu muhammad waaw soo jaaree ci buntu muhammad nag ñu ni ca lay yàlla di nangoo ni moom maanaam invité na la moom nangul na la waaw xamuloo loolu moo taxoon yonent bi wax ni nit mën na indi jëf ju nekk ëllëg yawmal xiyaam jëf ju rëy jëf ju nit ñi naw waaye mu ni jëf yooyu su ko yàlla settentalee gisu ci salaatu ala nabi nee na jëf yooyu day tuuti déjà ci kanamu yàlla waaw te fekk rëy na ci nit ñi waaw waaye mu ni yàlla settantal na ko gisu ci salaatu ala nabi muy julli ci yonent bi mu ni yàlla jëf jooju tuuti ci moom mu ni nit ñëw ak salaatu ala nabi nit ñi jàpp ni moom deful dara yàlla jëf ba rëy ci moom waaw ndax julli ci yonent bi ma nga ca mooy salaatu ala nabi waaw yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw ñu ni lu tax ñu ni ndax yàlla bi muy revendiquer moom yàlla la mu revendiquer mooy julli ci yonent bi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi waaw ba noppi dellu def ko obligation waaw yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw ñu ni loolu mooy doole julli ci yonent bi waaw doole salaatu ala nabi waaw ñu ni moo tax bare na lu nit di def yàlla bañ ko ca topp wala yàlla jéggal ko fekk na looloo nga jaare ca julli ci yonent bi muy salaatu ala nabi waaw xam nga àdduna ni mu mel mu ci yombul moo taxoon yonent bi indi kàddu yàlla leeral ko ba mu leer muy alxuraan pour mu muccal nit ñi waaw mais dañuy dem ba ñu wax ni même jamono yow soo deful bàkkaar sax boo génnee di ngay teg say bët guddeeg bëccëg ci ay bàkkaar waaw ñu ni ko ndax toog rek comme ni ko alxuraan waxee astaghfiru rabbakum muy ngay war a jéggalu sa borom ñu ni ndax toog jéggalu ba ci istighfar rek dana la doy ñu ni déedéet istighfar baax na waaye na nga ci boole la ñoo tuddee salaatu ala nabi ndax julli bi ngay julli ci yonent bi loolu dana defar maanaam diggante la nga doon gis te xëy na yow sax bokkuloo ca yàlla non seulement mu musal la ci leeru yonent bi waaye mu épargnel la lépp loo xamee ni ci côté négatif la naroon ñëwee ci yow waaw wala mu ñëwee ci sa rox waaw ñu ni loolu salaatu ala nabi moo koy épargner waaw su ko defee nag yonent bi ñëw moom ak qualité ya muy jàngale waaw qualité yi yonent bi jàngale ndax dañu ko laajoon ni ko ndax ki nga xamee ni comme dañu wax ni wa aqimu salaatu wa aatu zakata wa zalika diinun qayima waaw ñu ni wa aqimu salaat nit ki ni waaw ñu ngi daje ñu ngi julli wa aatu zakat ñu ni waaw ki nga xam ni moom amul nag moom léegi lu mu nattee azaka
wala lu mënee génne azaka xam nga équation la waaw ndax wa aqimu salaat dëgg la yaa ngi wér yaa ngi normal yaa ngi julli waaw waaye wa aatu zakat te yàlla teg ci wa zalika diinun qayima waaw maanaam yàlla ni sooy julli ba noppi nee na di génne azaka nee na nag léegi nag loolu mooy diine ja nga xam ni mooy diine ja amul benn ndëngati maanaam mooy diine ju jub ja waaw ñu laaj yonent bi nag ni ko waaw léegi moom ki nga xam ni moom wa aqimu salaat d'accord waaye wa atu zakat moom nag léegi amul lu mu génnee azaka nag nu muy def waaw yonent bi muuñ ni leen nag xam naa da ngeen defe ni azaka mu ni mooy rek alal ju nit am waaw alal ju nit am di ko génne ñun loolu lañ ko foogee waaw nit am na alal ja denc naka xëy na ba war na ca génne azaka mu génne azaka wala nit xëy na génne sarax ca leen yonent bi ni am na sarax yoo xam ni mu ni mi ngi am doole ca yàlla te bari na ñoo xam ne xamuñu ko waaw saxaaba yi wax ka nag na leen dimbali koon mu wax leen yan sarax moo am doole ca kanamu yàlla te nit ña xamuñu ko yonent bi ni leen mi ngi mel ni di dox ba yàgg nee na gis doj boo xam ni mën na fakkatal nit ña nga jël doj ba déplacé ko waaw xoolal loolu tey mënoon nañ ko tuddee acte de civisme tuddee ko acte de responsabilité tuddee ko sagesse yonent bi ni pourtant loolu bokk na ca sarax yu rëy ca kanamu yàlla waaw tey nga doon dox ba yàgg nee na nga gis loo xam ni mën na gaañ nit nga jël loolu di gaañ nit nga déplacé ko waaw waaw te mën na nekk sax benn doj bu nekk ci diggu yoon bi rek yow nga romb doj ba jël doj bi déplacé waaw nga gis ay dàllu nit yoo xam ne xëy na dàll yo ma nga jaxasoo këpp nga dippil ko waaw da nga ko def ngir yàlla borom sax bu génnee mën na bañ xam ku ko dippi waaw yonent bi ni yooyu bokk na ci jëf yoo xam ni yu rëy ci kanamu yàlla waaw mu ni nga dugg ci masjid nga gis lu mel ni par exemple nga gis ku dox ba yàgg ci napp fakkatalu napp bi lemu nga dem mu ni nga tàllalaat ko waaw ba nga xam ni beneen jullit bu duggee moom du ci fakkatalu bay daan yonent bi ni yooyu bokk na ca azaka yi nga xam ni yu gën a rëy la te yàlla di ko nangu waaw wala nga seet picc yoo xam ni mu ni ñi ngi ci béréb amuñu lu ñu naan wala fa ñuy naane dafa sore ni ko mag ñi daan defe nga jël benn pot rek tànkal leen teg ko pour picc yi di naan waaw xool yooyu ngënee li ci ne yonent bi nii yëpp kat ci acte la bokk yoo xam ni benn bu ca ne dañ koy jàppee zakat waaw te ci yooyu mën nga ci dégg ni kon ndeke yow mi foogoon ni maanaam waa atu zakat mooy rek nga am rek xaalis pour mën a génne azaka mën nga ko génne même fekk sax xëy na miskin nga waaw fekk nga luy gaañ nit ci yoon yëkkati nga ko waaw acte d'adoration la ak acte de sagesse bu am njëriñ ci kanamu yàlla yàlla dugal ko ci cadre zakat yi waaw nga fekk luy gaañ nit ay dëkk nga puus dëgg ya ba du gaañ nit waaw ndax loolu daf ca rëy waaw ndax yonent bi dafa jànkoonteeloo na loolu ca dundam moom waaw waaw Ummu Jamil daf ko daan def waaw Ummu Jamil dafa daan def lu mel noonu ànd ak Abu Lahab ñu mànkoo ñu ni Muhammad mbedd mu muy jaar dafa lëndëm comme dafa lëndëm buy wàññeeku nañ fa teg ay dég waaw pour bu ko dëggee dég yi jam ko su ko defee mu bàyyi woote bi muy woote waaw xam nga koy woote ak volonté am nga ni bu ko dég jamee mu bàyyi woote boobu da nga ko xamul waaw yonent bi su doxee ba agsi ne Ababacar taxawal mu taxaw mu ni ko béréb bi ci boppam wax na ma ni ma ay dég lañ fi teg te dég ya nee ñu seen yéene ca kaka fa teg mooy pour ñu jam ma te ñoom bëgg ñu jam sama tànk yu tedd yi nañu tegg waaw te boobu ñoom daan nañu def pexe bu toll noonu waaw ni ndax bu ko déggee jamee su boobaa guddi gi dootul génnati bay waxtaan ak mbokkam yële compagnon yi bay wati waaw boobu xamuñu woon engagement wu Muhammad boobu xamuñu woon engagement wu Muhammad loolu moo tax ñu ni am na acte d'adoration yoo xam ni maanaam dafay jëriñ nit ki ci digganteem ak yàlla waaw waaw nit ki sax mën na ko minimiser waaw waaye fekk na lu am solo la waaw gis nga daan nañu jël bés yu mel na bés yu ñoo tuddee ñun bésu korité bés yu mel na bés yoo xam ni moom la ñoo tuddee bésu tabaski hakim yi daan nañu wax ni bés yooyu waxtu ba nga xamee ni imam ba ma nga ca minbar ba di waxtaan ñu ni maanaam tudd ca yàlla ci baatu subhanallahi wa bihamdihi ñu ni 3 téeméer yoon su la yàlla mën loo ñu ni it allahu nuuru samawati wal ardi masala nuurihi ba mu jeex ñu ni nga jàng ko ñu ni nga yéene ko néew yu jullit ya nekk ca barzak waaw ñu ni kenn ku nekk yàlla dana jël junney leer ci néew ya nga ko yéene néewu jullit ya jotal leen ka yow ñu dencal la junney leer pour sa bàmmeel waaw xam nga yooyu ci ngëneel la bokk
yooyu ci ngëneel la bokk mooy ngëneel yi nga xam ni tey maanaam nit ki daf koy def pour jëriñoo ko ci digganteem ak borom waaw mu nekk loo xam ni tey ndencam la ndax ñaan bi ngay ñaanal ka ca barzax dama koy faral di wax ni bu ñu nee ñu ñaanal néew ba ca barzax du rek dañ ko bëgg ñaanal déedéet donte sax yonent bi demandé na ni na ngeen leen di ñaanal waaw moom def na ko ànd ak Ababacar Umar Ousmane Aliou waaw romb bàmmeel taxaw ku nekk mu jàng loolu suratul ixlaas waaw mais dañ ni ñaanal boobu mi ngi delluwaat ci yow la ngay ñaanal néew ba sàkk aljuma wala la ngay ñaanal néew ba sàkk waxtu ba nga jullee yow boo génnee àdduna da nga fay fekkaat yow sa ëmb waaw yow da nga fay fekkaat sa ëmb waaw maanaam loolu nekkul rek loo xam ni lu niil la waaw su boobaa nag ñu ni xutba yo ñu wax ni imaam ba buy xutba yow mën nga ko def ñu ni nag bu dee waxtu bi nga xam ni mooy xutba aljuma maanaa imaam bi taxaw ci minbar bi di xutba ñu ni boobu nag moom bokku ca waaw boobu nag bi li nu wax mooy nga déglu nag waaw imaam bi su taxawee bay xutba ci minbar bi ñu ni waxuñu la nga jël jukki alquran di jàng waaw pourtant gis nga alquran ni mu amee doole waaye waxuñu la nga jël jukki alquran di jàng waxuñu la nga jël kurus di zikr dañ ne la nga déglu waaw waaw ndax boobu boo demee mbooloom ci fuqaha yi ak borom xam-xam yi kenn ku ca nekk ak atte bi nga xam ni daf ko tëral foofu waaw gis nga boo demee ba ci imaam Ahmad mi ngi wax ni su imaam taxawee ci minbar di xutba waxul maanaam yow ngay waxtaan de déedéet moom dafa ni xale bi wax nee na nga jékki saa nga ni xale bi noppil wala nee na sax nga ni xale bi siit nii mu ni jugal yow nga julli tisbaar moom gis nga moom dem na ba àgg foofu waaw waxul maanaam yow ngay wax de yow moom waxul la dafa ni ngay wax keneen noppil waaw loolu moo tax ñu ni même sàppe yi nekk ci biir juma sooy wax nit ñi ñëw leen ci sàppe bi ñëw leen sàppe bi ñu ni defal loolu yëpp balaa imaam di taxaw ci minbar bi commencé xutba su commencé xutba moom bàyyil ba ñuy taxawal julli bu ñu nee bismillahi kenn ku nekk ñëw ci sàppe bi waaw ndax it boo ko waxul sax bu ñu taxawalee julli nit ñi daañu taxaw ci sàppe bi waaw waaye waxuñu nag maanaam imaam moom di xutba ba noppi yow nag ngay wax moom waaw ñi nga xamee ni ñoo gën a indi seen idéologie sax ci xam-xam ñoom waxuñu ngay wax dañ ni kay wax yow nga nekk fa naan ko noppi waaw maanaam kay wax sax dañu bëgg wax yow bàkk ak waxam te nga fexe yow am jumaa waaw kon nga gis sens bi ñu jox xutba bi nga xamee ni tey jii moom la imaam di def bu taxawee ci minbar bi sens bi ñu ko jox waaw ndax ñoom ñëpp bi ñu leen laajee dañ ni xutba boobu ñoom li ñu ko jàppee mooy représenter ñaari rakka yi jiitu ci julli waaw ñaari rakka yaa ngi cay tegaat di julli aljuma ji waaw ñu ni kon soo ko doon tënk tey day mel na nga tënkee woon rek ñeenti rakka tisbaar yi waaw te gis ñun kuy julli di wax waaw kon nag ñoom foofu lañ ko tënk mooy importance bi mu am waaw looloo taxit ñu ni xutba ba question d'actualité la war a nekk maanaam ñu jàngal nit ñi li nga xamee ni xëy na ñoom xamuñu ko woon wala wax leen seen wàllub diine waaye ñu ni xutba ba kat lu muy rëy rëy nañu xam ne la ca am solo mooy fatihatul kitab ba ak salaatu ala nabi ba waaw moo ca ëpp solo nag waaw la ca des yëpp nag nga indi alquran nga indi hadith waaw ak sens bi nga xam ni juma maanaam am na ko waxtu julli aljuma sens bi mu am waaw sens bi mu am ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña nga xam ni ñëpp tey jii dafa daan ànd ak ñoom di leen dénk daf leen daan dénk ñaari baat mooy benn ñu jëriñu seen digganteeg seen borom waaye ñu boole ci ragal yàlla waaw moom loolu daan dénkaane waaw yonent bi loolu la daan dénkaane waaw daf leen daan dénk ñu jëriñu ci seen digganteeg seen borom waaye ñu boole ci ragal yàlla waaw waaw gis nga tey loolu moo taxoon mag ñi daan faral di wax ni xoola tey ñu ni riba waaw riba ndax yàlla dafa wax yonent bi ci xadisul qudsi yu ni ko dina xeex ak ñaar waaw ñaar yàlla nee na dina leen déclarer guerre waaw wax ko yonent bi ci xadisul qudsi waaw te xoola déclaration de guerre bu puissance bu am doole rek gis nga na mu nekkee risque rawatina bu yàlla ni ñaar dina leen déclarer guerre ñu ni ko kan mu ni ki ci jiitu mooy kiy lekk riba yonent bi mooy wax mu ni kiy lekk riba lànk ni du ko bàyyi waaw nee na yàlla dina ko déclarer guerre ñu defe ni yonent bi day jàll ci ñaareelu wax ja mu ni déedéet ak kiy lekk alalu njirimit ci biir boobu lañ ko boole kon kooku ba léegi ca benn ba la ne waaw ñu ni ko ñaareel ba mu ni mooy ki nga xamee ni dafay xeex ak nitu yàlla waaw xeex ak nitu yàlla mooy contre mission wu yonent contre mission wu wali mursal
nitu yàlla nga war ko xormaal nga ñàkke ko teggin waaw yooyu yëpp mooy xeex nitu yàlla waaye ni ko ñenn ñi fooge muy dajeeg nitu yàlla ba ca mbedd ma ngeen di song ma ni déedéet du noonu mooy contre yonent comme ennemi yonent yi ni ñu melo waaw wala fekk nit ñu yàlla jox cër nga war leen xormaal nga di leen ñàkke teggin waaw yonent bi nit ñi yàlla wax na ko ci xadisul xudsi ni ko dina leen déclarer guerre waaye benn bi ñu waxee wàllu riba ñu ni système bi ñuy dunde sax ñu ni système ba maanaam mucc ca lu jafe la parce que système bi ci boppam dafa bari lu mu ëmb ci ay intérêt bari lu mu ëmb ci ay riba waaw bari yoo xamee ni daanaka dafa rax ci système bi benn mbokk mës na ma wax ni ma léegi su ma dencee banque sama 100 000 francs maanaam sama ñaar fukki junne mu ni ma dem ba yàgg ma dellu si banque bi jox ma ñaar fukki junne ba noppi tegal ma si juróomi junne wala ñeenti junne te man bàyyi ma ko fa woon waaw mu ni ma léegi nag loolu nu may def ak moom ma ni ko waaw yow jëlal sa ñaar fukki junne rek yeneen 20 000 yi wala 25 000 yi seetal ay miskin nga dimbali leen ci waaw nga jox leen ko waaye yow jëlal sa xaalis rek waaw pour wax la ni ñoom ñooy liggéeyee noonu ak système yi am léegi waaw mais gis nga mag ñi daan nañu wax ni gis nga yi ñu dajee di julli aljuma ci ngëneelu alxuraan la bokk waaw ndax yàgg naa ko di wax ci waxtaan yi nii gis nga nit bari na lu muy wuti ca njabarkat ba yàlla rëbb ko ca bari na lu muy wuti ci la ko yàlla santul ba nu rëbb ko ca fekk mi ngi ci alxuraan téeréem bu mu yore waaw alxuraan amul benn ngëneel gu mu bàyyi mag ñi daan nañu wax ni ñu jullee aljuma ñu ni suñu jullee aljuma ba pare nee nañu nga dem sa kër wala nga dem ca benn place nga jël laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw fa qul hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ñu ni nga jàng ko 99 fois benn bu nekk ànd ak a'udhu billahi minash shaitani rajim parce que boobu yi liñ ci jublu woon mooy laqad jaakum rasulun ci saar bi mu nekk muy sóoratu tawba commencé wul bismillahi rahmani rahim waaw moom mooy seul saar ci alquran boo xam ni dafa ñëw rek baraatun min allahi wa rasulihi la commencé waaw ñu ni nag moo tax ñoom ñu wax ni nga jël a'udhu billahi minash shaitani rajim ñu ni jàng ci laqad jaakum 99 fois ñu ni soo koy def sàkk bu nu jullee aljuma ñu ni yàlla dana def ba lépp luy riba yàlla dina la ci musal ba doo ko lekk ñu ni léegi nag bu dee système bi nga doon dundee ñu ni système riba la ñu ni loolu mooy far riba yee ci yow waaw ñoom dañu xamoon danger bi nekk ci lekk riba waaw te pourtant loolu alxuraan la waaw waaye nag crise bi am ci société musulmane bi mooy nit ñi ñu bari dañ koy bàyyi ko ci alxuraan mi ngi ci bàyyi ko ci zikrullahi mi ngi ci waaye dem di ko wuti ci loo xamee ni maanaa ci xiram ak ci njabar waaw te yonent bi dafa ni képp koo xam ne mi ngi ci xiram wala njabar nee na waxul ko ki ci nekk dafa ni yow mi dem di maanaam réconforté ci li kooku nekk wala di dimbali ko li kooku yore yow si boppam juróom fukki fan loo jaamu yàlla mën na ko bañ nangu waaw waxul moom ci kooku lu mu nekk waxul ba léegi ki nekk ci njabar de waxul ki nekk ci daana ko fétiche waxul ko yore pertaaw di seet déedéet dafa ni yow ma dem di dimbali ko ca kooku waaw yow mi dem maanaam naan ko seetal ma wala jox ma galañ googu ci biir njabar gi waaw nee na yow moomu ci boppam juróom fukki fan mën nga jaamu yàlla mu bañ ka nangu waaw ki ci nekk nag moom dañ ni ko mu tuub dellu ci yàlla waaw dañ ni ko mu tuub dellu ci yàlla balaa mu ci génn àdduna waaw kon base bi mooy ñu bàyyiwaat xel alquran xam ni lépp loo xam ni islam mi ngi ñu koy jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it mi ngi ñu koy dicté ñu xam ni loolu mi ngi ci alquranul karim ñu jël téereem boobu di téere bi nga xam ni moom la ñu yàlla jagleel ñu fexe ba xam ni lépp lu ñuy ñaan yàlla mën nañ ko ca am ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ni jullit buy ñaan mu ni na nga jàng xolu alquran nga ñaan ca bi ko sahaaba yi laajee lan mooy xolu alquran mu ni leen mooy sóoratu yaasin kon nga xam ni yonent bi wan nañu voie bi wan nañu yoon bi nga xam ni ca la ñu war a jaare li ci des nag mooy fexe ba topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lépp loo xam ni njëriñ la ñu war ko jëriñoo ci mission ak lim ñu indil yàlla dimbali ñu ba boole ñu ci loolu yàlla nañu ko yàlla defal ak umma islamique bi yépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu